mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam-Xam TV. del bés like bi te nga abonné yow mi abonné wut doo la wàññi dara ndax loolu mooy dooleel kër gi Ngabou Xam-Xam TV. ba tey bokk na si xibaar yi nee nu premier ministre bu Royaume-Uni moom mi di Keir Starmer mi ngi jànkuwute ay jafe-jafe ginnaaw bi mu amee défaite si élection électorale yi weesu ni moom parti bi di parti travailleur nee na moom Keir Starmer mi ngi si am mi ngi commencé am problème ndaxte dafa bari ay contestation si biir parti bi na li waral défaite bi daal moom mi si la bokk. ba tey bokk na si xibaar neen États-Unis mi ngi préparé lance deuxième vague massive frappe aérien contre Téhéran donc ginnaaw bi Iran lanké existence américain yi lu jëm si wàllu pour Iran dindi installation nucléaire yi mu waxoon Iran mu dindi ko installation nucléaire yu mel nekk centrale nucléaire bi nekk Asfahan ak bi nekk fële sa ñaari centrale nucléaire la daal yoo xamante ni bi nekk Asfahan ci la bokk moom États-Unis dafa waxoon Iran que ni na ko dindi mais Iran si ni mu ko tontoo daal neenu loolu moom xel xalaatu ko loo tax journal bi ni États-Unis mi ngi préparé benn vague frappe aérienne mu nekk deuxième vague. ñu commencé xibaar yi mooy premier ministre bu Israël moom Benjamin Netanyahu nenu tey jii jot na amal consultation ak ñi yor wàllu sécurité bu Israël après ginnaaw bi waa Iran tontu proposition yi nga xamante ne américain moom la leen joxoon loolu bi mu amee moom jot na consulter ak sécurité ñi yor wàllu sécurité réew mu Israël moom Benjamin Netanyahu. ba tey bokk na si xibaar yi département de guerre bu États-Unis nee na ubbi na benn école Amérique également ñu gën ko benn école boo xamante ñoo ngi ko tuddee institut coopération pour sécurité atmosphère occidentale nee na programme bi nag formation haut niveau ak leadership destiné yi nga xamante maanaam leadership ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofu si Amérique latino bi te ñu nekk ay alliés États-Unis ñoom la États-Unis ubbi foofu école pour ay formation yoo xamante ni day laal wàllu formation haut niveau mais benn école la boo xamante ni daal école militaire la buy defal formation alliés yi nga xamante ñoo nekk foofu si latino bi. ba tey bokk na si xibaar yi Cheikh naa sopp na maa ngi lay jaajëf bu baax a baax ak Tchad bi Mohamed Ndiaye maa ngi lay nuyu bu baax a baax donc système défense aérien yu Iran yi te Iran fabriqué que nee na Iran moom moo ko defal localement neen dafa wàcce benn drone reconnaissance bu États-Unis drone bi ñu koy wax MQ-9 si côté sud ouest bu Iran foofu la ko Iran wàcce. ba tey bokk na si xibaar yi The National Magazine dafa xam ne ni bu fekkee Donald Trump dafa duggaat si beneen guerre ak Iran dana faire face ak benn catastrophe bu gën a yéeme si lu mu jotoon a dund si guerre bi weesu nee na bu duggaatee ak Iran si beneen conflit prix essence bi dana gën a yéeg ba toll ba dépassé $7 donc ne malgré que déclaration bi nga xamante ni Donald Trump mi déclaré woon na ko mi que li mu xamle woon ni am na ndam mais lu toll 70% si capacité balistique iranien yi ba léegi ñoom Iran pare nañ pour utiliser que loolu dafa signifier que ni États-Unis da mën na faire face ak longue guerre boo xamante ni mën na ko seq ak Iran malgré que nee na am na victoire.
ba tey bokk na ci xibaar yi moom premier ministre bu Israël Benjamin Netanyahu dafa déclaré que ni Mujtaba Xamenei moom am na yaakaar que ni mi ngi dund malgré que biñ ko tabbee booba léegi bi mu wutoo papam booba léegi kenn gisu ko en mois de mars ne daal am na yaakaar que ni mi ngi dund loolu la xamle moom Benjamin Netanyahu nee nag li mu yaakaar mooy que ni si biir bunker yi la ne lieu bu secret moom la Netanyahu xam ne na ne aussi Mujtaba Xamenei nee na actuellement nii malgré que moo jiite Iran mais teew actuellement nii pouvoir am bi autorité bi mu nekk foofu ci Iran dafa faible moom mi nga xamante ni moo wutu papam loolu la xam le ne daal am na yaakaar bu baax que ni mi ngi dund mi ngi ci biir bunker te nee na Iran pour le moment nii nekk na réew moo xamante ni réew mu faible la. ba tey bokk na ci xibaar yi fële sa Nigéria terroriste yi dañu rey ñaaw 4 personnes yoo xamante ni ci village bu Kampari nekk 15 kilomètres ak ville bu Pisa foofu la ne donc nee na ci état bu Niger la bokk ñoom civil yooyu dañ leen assassiné rey leen rey yu ñaaw te ki def lool mooy terroriste yi nga xamante ni ñoo nekk fële ci Nigéria. donc fi ñu koy jeexalee mooy Iran envoyé na ba réponse am si lu jëm si wàllu proposition bi ko États-Unis amal muy proposition boo xamante ni pour jàmmam mais Iran li mu wax daal mooy gën pour guerre bi jeex moom mu mën a ubbi détroit d'Ormuz bi du changé faaw États-Unis yëkkati blocus bi aussi nee na bu fekkee ni yëkkati na blocus bi nee na pare na pour yëkkati ubbi détroit d'Ormuz bi nee na aussi tamit lu jëm si wàllu enrichissement uranium bi pour Iran arrêté que plus de 20 ans proposition boobu États-Unis jox leen ko neen loolu duñ ko nangu aussi tamit li jëm si wàllu Iran jël enrichissement uranium bi jox ko beneen réew jël genn wàll bi jox ko beneen réew loolu tamit nekkul lu mën a nangu aussi tamit lu jëm si wàllu propos parti son uranium bi comme ni nga ko xamle mu transféré beneen réew loolu tamit nekkul lu nu mën a nangu nee na daal ñoom Iran bu fekkee ni États-Unis bëgg na accord am daal mooy que ni surtout sa première mooy cessez-le-feu fa moom fële sa Liban ne loolu mooy condition boo xamante ni daal duñ ko nekkul lu ñuy waxtaane nekkul loo xamante ni daal dinañ waxtaan te cessez-le-feu bu tax ñuy wax amul fële sa Liban donc aussi tamit Iran xam leen na ni proposition yi leen États-Unis jox ñoom ñoom proposition yi ñu jox États-Unis ba léegi États-Unis tontuwu leen ci tontu yu leer ñoom Iran loolu la ñu xam le donc mbokk yi xam naa ni fii laa yemale xibaar di leen jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal ku ci mel ne Mouhamed Ndiaye ak Thiat bi ak Soxna Sopana bi ak Fall ko si maa leen jaajëfal bu baax a baax di wax ni yàlla nañu yàlla may kenn lu jàmm yendu jàmm ba guddi incha allah ñëwaat ak yéen si yeneen xibaar wala bu guddi gi bu na am lay jot ak suba incha allah. fi ñu commencé xibaar yi mooy Donald Trump ak Iran Donald Trump nee na am na si ñenn si iranien ñoo xamante ni ñooñu wérunu dañu dof noonu la ko xamle moom Donald Trump nee na nag bari na si ñoom ñu naan man awuma plan yu ni mel mais ñooñu foo leen fekk ñooñu dañu am maanaam dañu dof daal. donc malgré que am na si ñenn ñoo xamante ni nee na moom respecté na leen mais am na si yenn dirigeants iraniens yoo xamante ni dañu dof donc nee na ñoom ñoo bu fekkee ni maanaam ñooñu dañuy dof ñoom ñoo leen gën a dof nee na dana leen dana jóg si ñooñu nag ñooñu di
ñooñu muy traité dof daal Donald Trump ne dana jóg si ñoom. ba aussi tamit nee na da ngeen bëgg ñu dem ba jusqu'au bout aywa dina dem ba jusqu'au bout ba fu ngeen bëgg ñu àgg fa daal di ngeen fa àgg noonu la ko Donald Trump xamle démb si bi muy amal conférence de presse. ba tey bokk na si xibaar yi ñoom waa Corée du Nord changé nañu seen constitution bi donc léegi Corée du Nord ku rey seen dirigeant yi. ñoom dañuy tontu automatiquement ak bombe nucléaire donc si fàttali bu ngeen xoolee journal bi sax xam leen nag ni guerre moderne léegi li ñuy njëkk a def mooy éliminer leader yi donc moom ñoom waa Corée du Nord dañu jël exemple ci Iran seen kilifa yu mag yi nu rey donc loolu tax ñu modifier seen constitution bi ni bépp dirigeant muy Kim Jong ku mënti doon bu ñu ko reyee si saa si la ñuy amal tontu nucléaire si réew occidentaux yi noonu lañ ko xamle ñoom waa Corée du Nord ndax nouveau système de guerre bi nga xamante ni moo am jamono ji lii ni njëkk a def mooy rey dirigeant yi te Corée du Nord tey bu ñu reyee Kim Jong lu mën a nekk la régime bi am yëngu-yëngu donc nag ñoom Corée du Nord joxe nañu message bu envoyé nañu message bu leer adversaire am yi nga xamante ni ñoo ngi def tout pour tentative pour rey seen dirigeant yi donc ñoom comme ni nga ko xamle li ñuy def mooy déclencher frappe nucléaire nu ma gën a gaawee. ba tey bokk na si xibaar yi ñu dem fële sa Mali nennu ki nga xamante ni moo teewal rajo télévision bu Mali bi di RTM moom ñu naan ko Sidi Al Mahdi ak Bagar nee na moom demoon bi mu demee fële sa Kidal bare na ay mercenaires yu mu fa gis moom dafa doon interroger terroristes yi donc nee na am na ay mercenaires Tchad ak Soudan ak Polisario ak Algérie yoo xamante ni ñooñu dañuy jàppale groupe terroriste yi pour ñu déstabiliser Mali moom nag comme ni nga ko xam ne dafa amaloon benn liggéey si comme moom si télévision bii di ORTM bu Mali fa lay liggéeyee donc nee na ñoo ñëpp mercenaires yi dëkk yooyu yëpp ñoom ñoo ngi jàppale terroristes yi pour ñu déstabiliser Mali comme ni nga ko waxee Tchad Soudan Polisario nag moom la Algérie ak Maroc di xëccoo neen bokk na si ñooñu am na ñu si bokk si ñuy jàppale terroristes yi ak Algérie am na ay mercenaires Algérie aussi yoo xamante ni bokk nañ si. ba tey bokk na si xibaar yi Trump neen dafa mer maanaam dafa mer si guerre Iran bi diire bi mu diire nee na loolu daal Trump kontaanu si malgré que mi nga xam le ni am na victoire bu claire donc nee na politique lu jëm si wàllu waxtaan yi déjà muy lu jëm si wàllu waxtaan commercial yi diggante Chine ak yeneen réew nee na ñoo ngi waxtaan ak Iran mais Iran mi ngi continuer di résister pour daal prolonger conflit bi loolu la Donald Trump xamle moo tax daal Iran man dama ko fan si benn côté malgré que Chine ak Russie li muy seen gaañ yëpp yenn doctrine militaire yi bëggul ñoom ñu laale waaw ndaxte boo gisee Iran ñoom bi ñuy wax naa dañ ko bëgg war a déplacer yóbbu ko Russie ak yooyu yëpp moom nanguwu ko malgré que nag ñooñu ay partenaire am lañu. ba tey bokk na si xibaar yi journal Will Phillips journal dafa dëggal ni Émirats arabes unis amal na ay plusieurs frappes si fële sa Iran si île bi nekk fële sa Iran buñ sukkandikoo si Will Phillips journal yi mu xam ne mooy que ni Abu Dhabi dafa mi ngi vision raffinerie pétrole bi nekk fële sa île bu Lavan donc journal bi nee na attaque bii nañ
mi ngi amoon jamono ji nga xamante ni ñoo ngi amal trêve bi diggante États-Unis ak Iran mais li Émirats def ñoom waa États-Unis amuñu ci réaction bu négative loolu la journal bi xamle nee na si su ñoom secrètement gouvernement bu États-Unis dañu kontaan le fait que Abu Dhabi dugg ci conflit bi ba bombardé raffinerie pétrole bu Iran donc nag ñoom Iran jamono yooyu amaloon nañu tontu ci waa Émirats arabes unis ci la Donald Trump génnoon ni ay dégâts yu kii rek moo ci am minimiser frappe yooyu quoi. ba tey bokk na ci xibaar yi moom Keir Starmer mi ngi dund ay jafe-jafe ci parti bi ginnaaw bi mu ñàkkee élection yi passé donc am na ay révolte yu am diggante ci parti ñoo xamante ñoo ngi ci biir parti bii di travailleur le parti travailleurs yi ginnaaw bi mu amee échec ci discours bi mu doon lancé moom Keir Starmer donc aussi tamit mu am mauvais résultat ci élection locale yi passe bu ñu sukkandikoo ci Telegram nee na lu tollook 3 ministres ci gouvernement bi bokk na ci ñooñu ministre bi yor wàllu intérieur ñu naan ko Shahbana Mahmoud nee na moom demandé na que ni dafay jóge ci gouvernement bi aussi tamit nee na lu tollook 70 députés travailleurs publiquement dañu la réclamer que ni Keir Starmer na démissionné donc si ñoom si ministre yu bokk ci gouvernement bi si ñoom nen ni ñoom dinañu quitter seen fonction pour jàppale coalition boobu donc am na daal ñu bëri ci parti travailleur bi ñoom désormais li nu position bi nu taxaw mooy que ni andi Burnham moom la ñu jàpp ni daal moom moo war a wuutu Keir Starmer ci seen parti boobu maanaam ci premier ministre bu mu nekk ndaxte ñoom foofu régime parlementaire la ñu am actuellement nii ñoo ëpp député ci Angleterre donc nag mais ñoom li ñu gis mooy que ni Keir Starmer dañ ko war a wàccee indiwaat fa keneen kii di Andy Burnham mu wuutu Keir Starmer ci premier ministre bu mu nekk ndaxte tey neen actuellement nii daal parlement bi ñoo ngi préparé pour beneen future bataille ci élection yi war a am seen biir parti bi donc ñoom daal li ñu gis mooy que ni Keir Starmer daal dañ ko war a wàccee ndax dafa échec ci politique am bi mu am moo waral ñu perte élection locale yi weesu donc mbokk yi xam naa ni fii laa yemal xibaar yi di jaajëfal baax ba xam naa nag événement bi ni ma jàppee noonu la jàppee gars yu bëri ndaxte gars yi moo xam naa jamono yi xaar la nu gën a tal maa leen jaajëfal baax di leen ñaanal kenn du jàmm. New York Times dafa xamle ni service renseignement bu États-Unis dañu xamle ni Iran gagné na lu tollook 90% ci installation souterrain yi nga xamante ni moom la yoroon pour lancement de missile li wër Iran yëpp donc ne lu tollook 30 ba 33 sites missile longue portée Iran defaraat na leen donc de lu jëm si wàllu détroit d'Ormuz de désormais ñoom Iran ñoo ngi waajal beneen opération pour moo waral daal ñu defaraat seen lancement de missile yooyu donc agence renseignement américain ba léegi xamle na ni maanaam infrastructure yu majeures yi te missile iranien di si sukkandiku yooyu yëpp actuellement nii ñoo ngi fonctionner malgré que un mois boo xamante américains yi ñoo ngi ko doon frappe site yu Iran yi donc loolu service renseignement bu États-Unis xamle que ni daal missile yi nga xamante ni ñoo ngi leen di lancer si yenn lancer directement
depuis certaines installations yi ba léegi nii ñoom Iran gën nañ ko yokk maanaam bu doon ñett la léegi Iran yóbbu nañ ko ba juróom-benn pour rek préparer pour beneen opération boo xamante ni war nañ ko amal ak américains yi donc ki xam ne lii nag du administration Trump mais service renseignement bu États-Unis ñoo ko xamle. ba tey bokk na si xibaar yi moom Pape Léon VI nennu diplomate yu iranien yi ki nekk ambassade bu Iran nekk fële sa Italie di Mohammed Hussein Muhtari Tasnim nennu jox na pape bi benn médaille boo xamante ni daal dañ ko honoré pape bi lii nag mi nga amee si ambassade bu Iran bi nekk fële sa Italie donc moom ku nekk xam na ni pape bi depuis guerre bi commencé ak léegi ni muy opposé ak guerre bi am ni surtout nag di dal Donald Trump. ba tey bokk na si xibaar yi ñoom ukrainiens yi dañoo xam ne ni Russie mi ngi préparé benn attaque bu massive foofu si Ukraine donc ki xamle loolu mooy porte-parole bu force aérien bu Iran bu Ukraine du moins moom porte-parole bi yor wàllu force armée bu Ukraine moo xamle li ni mel ni daal bu nu sukkandikoo si données yi nga xamante ne seen renseignement jox na leen ko mooy que ni ak seeni partenaire mooy que ni Russie mi ngi am ay activité si aérodrome yu bëre yi nekk si Russie nee naa Russie mi ngi préparé benn frappe massive foofu si biir Ukraine. ba tey bokk na si xibaar Vladimir Poutine dafa xam ne ni experts Russie yi ñooy continuer di gën a moderniser seen yenn xeetu missiles yi surtout missiles yu mel ne Ourushinik nen ñoo ngi koy développé pour mu mën a yab tête nucléaire loolu la xam ne moom Vladimir Poutine aussi tamit neen experts Russie yi ñoo ngi continuer di gën a moderniser seen complexe yi yenn missiles yi surtout missile hypersonique bii di Kinjal nee na ñoo ngi si defar pour daal moom tamit mu man di yab tête nucléaire loolu la Vladimir Poutine xamle. nee na aussi missile Sarmat bi ñoo ngi koy gën a yokk mu dépassé 4 fois doole bi mu amoon mooy Sarmat bi naan am ñu koy wax 702 nee na ñoo ngi koy gën a développé boo gisee comme nii buñ ko dóoree dëkk yi amaana dëkk yu bëri buñ ko dóoree si réew daal am na yenn réew yoo xamante ni mën na leen raafal surtout dëkk yu mel ne France yu ni mel. missile bi daal comme ni nga ko xamle ni mu amee woon doole ñoom waa Russie ñoo ngi koy gën a yokk doole ji pour mu dépasser 4 fois doole ji nga xamante moom la amoon moom missilu Sarmat. ba tey bokk na si xibaar yi secrétaire d'État américain Marco Rubio nennu dem na fële sa Chine li jaaxal nit ñi nag mooy que moom Marco Rubio dafa sol tenue bi nga xamante ni moom la Nicolas Maduro soloon bi nu koy jàpp loolu la journal bi xamle ni lii daal laaj la boo xamante ni mi ngi koy samp lan moo waral moom Nicolas Maduro moom secrétaire d'État américain Marco Rubio muy dem fële sa Chine di sol tenue bi nga xamante ni moom la Nicolas Maduro soloon bi nu koy arrêté. ba tey bokk na si xibaar yi moom Donald Trump war na dem fële sa Chine mais li jaaxal ñëpp mooy que ni délégation yi mu àndal bare na trop ak ay PDG entreprise ñi jiite entreprise yi daal bare nañ si trop loolu moom nekk na loo xamante ni lu ma jaaxal la bokk na si ñi jiite délégation ñi yor entreprise yooyu toll nañ si fukk ak ñaari entreprise donc ki jiite ñooñu mooy Elon Musk moom mi nga xam moo jiite Tesla ak SpaceX John Wak moom mooy PDG bu Nvidia bu dee Tim Cook mooy PDG bu Adable Larry Fink mooy PDG bu BlackRock Stephen Schwarzman mooy PDG bu Blackstone en tout cas daal mooy PDG ñi jiite Boeing ak ñi bare na ay entreprise yu États-Unis yi tax ñuy wax ñoo ñëpp seen ki jiite
entreprise yooyu bokk nañ si voyage u Donald Trump bi ñooñu nag toll na si fukk ak ñaari PDG. ba tey bokk na si xibaar yi suñu taw maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal aussi di la nuyu di la ziar di jaajëfal aussi Serigne Moustapha Diop Al Maktoum maa ngi lay nuyu bu baax a baax sëñ Moustapha donc ñoom corps Mohammed Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gardien de la révolution doon basé fële sa Téhéran ñoom Iran dañu formé benn corps boo xamante ni Mohammed Rasulullah moom lañ ko tudde neen ñoom corps boobu doon nañ amul exercice de guerre mais axe bi ñu doon defee exercice bi waxuñu ko. donc neen exercice bi nag li ko waral mooy infiltration bu seen noon yi di États-Unis pour ak ay opération anti aéroport ak bu fekkee ni américains yi dañu amal foofu évasion potentielle évasion su nee na corps boobu doon nañ utiliser drone FPV yi également doon nañ ko utiliser si exercice yi ñu doon amal ñoom waa Iran nag dafa bëri ay corps ñoom armée bi dañ ko tasaare depuis que loolu yëpp nag ñoo ngi ko jàngee si Irak bi nu Irak ni ko américains yi def ba waral mu neex a daaneel loolu moo waral ñu taska booy xool am na corps boo xamante ni ñooñu mën nañu wax ni daal ñoom ñoo jege guide suprême bi benn te ñu booy xool ñooñu lañu gën a dooleel bokkul ak yeneen corps yi loolu moo tax Iran pour ñu daaneel ko lu jafe lay doon moo tax Donald Trump doon wax ni am na yaakaar que ni daal ñoom iranien yi dinañu amal seen arme boobu pour jàkkaarloo ak gouvernement bi. donc fi ñu koy jeexalee mooy njiitu FBI di njiitu FBI tentation daal dafa amoon jamono ji nga xamante ni demoon na fële sa congrès bi doon ko déglu benn sénateur américain bii di Chris Van Hollen moom moo ko doon introsé moom directeur FBI Kash Patel moom muy lu jëm si wàllu li magasin bi génne benn journal génne woon que ni moom dafa am problème alcoolisme donc nag loolu nee na lii nii menace la bu rëy si sécurité nationale bu États-Unis moom directeur FBI moom nag boo ko xoolee rek xam ni ki normalul moom mi donc moom daal bi ko sénateur bi laajee loolu daal kii tension amoon na si salle bi ndaxte moom mi dafa demoon foofu sa congrès ba loolu moo waraloon moom sénateur congrès bi di Chris demandé woon ko question boobu mais daal bi mu ko laajee coow ba kii salle bi yëngu woon donc mbokk yi xam naa fi laa yemale xibaar di leen jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal ñi ma àndoo si xibaar yëpp di leen wax ni yàlla na yàlla may kenn dool jàmm ba guddi incha allah wala ba suba rek incha allah ñëwaat ngeen si yeneen xibaar taay moom guddi gi dama xaw occupé moo tax. asalaamaaleykum waa groupe SMF international nuyu naa leen baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay baax a baax di leen ñaan jàmm di sàkku seen den balaax di leen balaax donc tey la jeudi le 14 mai 2026 fi ñu commencé xibaar yi mooy fële sa Émirats arabes unis donc Émirats arabes unis ñoom dañu weddi que ni Benjamin Netanyahu dafa ñëwoon si jamonoy guerre bi nga xam guerre bi diggante Iran ak États-Unis ak Israël donc ñoom israéliens yi dañ ko xamle woon ni ñëwoon na fa secrètement si jamonoy guerre bi mais ñoom waa Émirats dañ ko weddi comme cabine Netanyahu nag ñoom ñoo ko confirmé woon que ni visite boobu amoon na secrètement foofu sa Émirats mais daal li am ba mooy que ni waa Émirats ñoom kii nañu li ni mel weddi nañu li ni mel. ba tey bokk na si xibaar yi tribunal bu Ukraine
joxoon na ndigal na ni nanu placé détention provisoire 60 jours kin koy def nag mooy ancien chef bu cabinet bu Zelensky di Andriy Yermak donc moom mi ñoo ngi ko doon topp lu jëm si wàllu corruption ak yu ni mel moo waraloon moom Zelensky da bëggoon annuler benn tribunal bi yor wàllu corruption ak yu ni mel ba mu juróon fa coow mu mujj a dellu ginnaaw donc moom mii nag dañu tekki woon ndombal tànkam ginnaaw bi que population Ukraine sàkko actuellement nag neenu juge bi nee nan ko amal détention provisoire 60 jours moom ancien cabinet bu Zelensky di Andriy Yermak ba tey bokk na si xibaar yi fële sa Cuba ginnaaw bi leen Russie jàppale lu jëm si wàllu carburant lu ni mel neenu Cuba seen carburant bi fa seen carburant réserve bi na amoon tot jeex na carrément noonu la ko journal bi xam ne nee na jeex na carrément principalement loolu moo waral actuellement ni am na ay coupure courant yu bëri si biir région yi ki xam ne loolu mooy ministre Cuba bi yor wàllu énergie moom moo xamle lu ni mel jamono pass nag Russie jàppale woon na leen lu jëm si wàllu carburant brut bu bëri mais actuellement nii bu ñu sukkandikoo journal bi li mu xam ne mooy que ni seen réserve courant seen réserve pétrole bi jeex na ñoom xamoon nañ bu baax que ni Nicolas Maduro bu jógee foofu moom dinañ am jafe-jafe courant loolu moo taxoon bokk nañ si ñi doon jàppale Nicolas Maduro ba yóbbu woon fa seen i soldats. ba tey bokk na si xibaar yi armée américain bi officiellement neen suspendre nañu rotation bi mu war a amal foofu sa turubam yi nekk foofu sa Europe nga xam ne loolu mooy ministre Luciani bi yor wàllu défense si fàttali États-Unis fan yële paase dafa xamle woon ni dina wàññi soldaaram yi nekk biir Europe mais bu ñu sukkandikoo si ministre bi yor wàllu défense bu Luciani daal nee na États-Unis suspendre na ko. ba tey bokk na si xibaar neen Russie amal na ay frappe yu am doole foofu si Ukraine. ginnaaw bi nu nominé beneen commandant armée de l'air di Alexandre Seyko moom amal na ay frappe yu doy waar foofu sa Ukraine donc neenu après conflit Iran bi dafa mel na guerre Russie Ukraine dafa reprendre ak puissance donc moom Zelensky nag nee na 24 heures yii rek Russie lancé na lu tolloog 1560 drones nee na Ukraine nee na waa Russie lancé nañ ko Zelensky sax moo xamle li ni mel. ba tey bokk na si xibaar yi moom ministre Chine bi yor wàllu affaires étrangères gi nee na ñoom seen dirigeant chinois yi ak dirigeant yi américains yi jot nañu amal benn waxtaan huis clos noonu neen waxtaan huis clos bi yëpp li ko waral mooy que ni dañu seen relation la ñu bëgg a jëmmalaat mu nekk modèle relation boo xamante ni daal histoire dina ko fàttali ko aussi tamit xam leen na ni ñaari réew yi amal nañu ay accords yoo xamante ni accords yu mucc ayib la yu positif ci 3 prochaines années yi di ñëw donc neen daal moom nee na xam la ne aussi mbiru Taïwan nag ñoom fi ñu taxee woon foofu fa lañ taxaw ba léegi te boo gisee relation États-Unis ak Chine nekk loo xamante ni lu maanaam ne mu toll woon si côté diplomate seen diggante ku nekk xam na ni dafa metti woon donc ñoom waa nee na li ko waraloon yëpp nag mooy mbiru Taïwan bi daal moo ko waraloon dara waralu ko lu dul mbiru Taïwan bi aussi tamit nee na waxtaan nañ lu jëm si wàllu mbiru Ukraine ak Corée ak Moyen-Orient bi maanaam daal pour jàmmam donc Donald Trump nag li ma xam ne mooy que relation yu gudd lay doon nekk relation diggante Chine ak États-Unis relation yu meilleur yoo xamante ni daal histoire dina ko bind loolu la xam ne moom dirigeant
américain bi Donald Trump ginnaaw bi mu demee fële sa Chine. ba tey bokk na si xibaar yi sommet bi nga xamante ni Trump mi ngi koy amal ak Xi Jinping dirigeant américain yi li nu bëgg daal mooy que ni waxtaan lu jëm si wàllu commerce bokk na si wàllu technologie bokk na si aussi tamit mbiru Iran bi ndax ku nekk xam na ni ñoom waa Chine ñoo ngi dañ doon jàppale Iran bu baax a baax mais Chine nag gëw ma ni dina bàyyi États-Unis dina tax mu bàyyi Iran ndaxte Iran daf leen amal njëriñ bu baax a baax te koo xamante ni sa wujj la moom mu lay jéem a peeg si yenn mbir yi yaakaar naa ni boo ko bàyyee bis dina ñëw nga soxla ko mu kii la ndaxte États-Unis yàgg nay wax Chine ni que arrêteel di liggéey ak waa maanaam daal di jaay pétrole waa Chine mais ñoom Iran loolu dañ ko yàgg bañ. ba tey bokk na si xibaar yi nee na jamono yi nga xamante ni Donald Trump mi ngi teew foofu sa Chine avion Russie teew na fi si secrètement donc loolu nag li ko waral mooy que ni nennu waa Russie dañuy préparer benn rencontre boo xamante ni war na am seen diggante ak waa Xi Jinping si la journal bi ni dafa mel ni daal adduna bi léegi ñëpp bëgg a gisee ak Chinois yi liggéey ak Chinois yi ndaxte Chinois yi nag lu jëm si wàllu commerce dañ si taxaw bu baax a baax neen ñaari avion yi daal si gàttal fa fekkante nan fa te ñoom waa Russie li leen fa indi mooy préparer benn rencontre boo xamante ni war naa am seen diggante ak Xi Jinping donc ministre Iran bi yor wàllu affaires étrangères nee na détroit d'Ormuz bi pour mu ubbeeku carrément faaw daal ñu coopérer si ak Iran donc nee na loolu daal mooy tax mu ubbeeku carrément mais képp ku ñëw pour ubbi ka da ngay sonn rek waaye doo ko ubbi c'est-à-dire que secret yi si ne ñoom ñoo ko xam secret yu def si biir Moyen-Orient bi ñoom ñoo ko xam ñoom waa Iran donc loolu moo tax moom Abbas rek si wax lu ni mel donc fi ñu koy jeexalee ne Iran ne amal na ay frappe ak drone ñi mu ko frappé nag mooy position maanaam kurde iranien yi kurde yaa xamante ñoo ngi ci côté Iran bi ñooñu la amal frappe seen kaw ñu naan ko waa PDKI si côté Irbil donc ñaari drone yoo xamante ni frappé na leen si benn camp boo xamante mi ngi nekk fële sa kër yi di camp wu Jezinkan si guddi biig dernier longue série attaque yi nga xamante ni nag Iran attaqué nañ ko sunu sukkandikoo journal bi nee na Iran attaqué na fa ay fa kër goo xamante ni famille ñoo fa nekk ak ay hôpitaux ak i école depuis guerre bi commencé di seen diggante ak États-Unis ba léegi loolu la journal bi xamle. ba tey bokk na si xibaar yi ñoom waa États-Unis bokk na si waxtaan yi ni waxtaan mooy que ni États-Unis daa war na importer lu tollook 1000 milliards de dollars si bien américain war na ko verser Chine neen journal bi nag li mu wax mooy que ni États-Unis dafa trahir Taïwan ak Japon ak Corée du Sud ndaxte secrétaire neen secteur lu jëm si wàllu secteur semi-conducteur yi États-Unis mi ngi si war a jënd si Chine lu tollook 250 milliards de dollars pétrochimique mi ngi si war a jënd lu tolloo ko 180 milliards bu dee machine électronique war na si jënd 156 milliards donc mu nekk mbir moo xamante ni daal États-Unis léegi yooyu yëpp si Chine la ko jëndee donc si neen actuellement nii ñoom waa États-Unis dafa mel ni daal seen partenaire dëgg-dëgg si 2026 bi mooy Chine donc Taïwan nag si fàttali ñoom seen liñ daan jaay États-Unis semi-conducteur toll woon na si 200 milliards de dollars bu dee Corée du Sud li mu daan jaay semi-conducteur électronique ak pétrochimie mi tolli woon si 160 ba 180 milliards de dollars bu dee Japon nag lu jëm si wàllu machine pièce automobile électronique mi ngi toll woon si 156 milliards de dollars. États-Unis moom bari na mbir yoo xamante ni si Asie boobu la koy jëndee muy Chine wala Japon Taïwan
ak Corée du Sud yu ni mel fa la koy jëndee ñëw di defar ay yenn voitures yeeg yenn armes yeeg munitions yu bëre mooy lu jëm si wàllu côté guerre rek lu jëm si wàllu technologie yu si bëre Asie boobu la koy importer donc fin si 2026 bi nag ndax mel na Chine la gën a jox bopp moom Donald Trump ginnaaw bi mu ko bëggee waxtaan ak defaraat seen digganteeg Chine ak léegi. donc mbokk yi xam naa fi laa yemal xibaar di jaajëfal bu baax a baax di wax ne yàlla may kenn ak jàmm incha allah ba suba.